Easy in the area. Dikk taxaw di si di gis big cheese ne ne maa leen jaaxal tik tik du def li bii doo leen bëgg fana te si noonu naara damay uti para damay dina fura seeni gémmiñ naa mosuma gën a méchant ci biir mic bi da ngeen plafonné ça va na ngeen partir noonu tafal la fa dëgg gu gaga daf ni léri gaga suru ñu tungaañ sa mer ngay ñoom ñëpp ay toxoñ mboxoñ noxoñ ni xooñ del tooñ sa koñ lañuy joxoñ say ñooñ daw nañ fils de caaxooñ ñi mooñ di roñ ku la sel cap fili ci rab ba mujj dégg castro moo te lañu dàpp ñu jël couronne bi abbo si biir fi ñu saf saab mën naa la wéssal jumbo dama laaj hashtag la ki nongo di mu maay kii clapé ci tapé ci rab leen dagg si ticket yi bu dee rab na abonné maa ngi jël si firé di sama tim ñëpp a wéré di même Sénégal dañu fi rab jamal dama boo ko bëggee yuxu la maa ngi fi gën mel ni gu may sàppali yéex a dugg ci sàtti bi maa ne bàyyi soo sa maama te nga gisati lii di si tigli apporté bénéfice mën a fëkkati compte yi ne nga ñu ma bëgg yéem ñëw sampati kat bi cati soos yokku dose viril gauche ñëppay pose samay pros duñu rose ama ons bëgg coof da nga moos baaru doof yaa ngi xoof mën a moos bëri roos kenn njoos ku ma xoof maa la dóor booy clash di goof dëggal cause je boss dooni boss keri cons maa se tons os du bronx and Baba Nongo is in the area. Nongo is in the area. Yeah, Baba Nongo is in the area. Nongo is in the area. Hey, Baba Nongo is in the area. Nongo is in the area. Hey, Baba Nongo is in the area.